أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen site bi di Siweul TV siweul.net noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci naafile weeru koor gi tey ñu ñëw ci guddi fukkeel gi ak ñaar sëriñ bi mi ngi wax ne képp koo xam ne da ci julli mu da ci naafile gii di ni ñu ko gën a xam muy naafile ak sëriñ Souhaïbou mu julli ci fukki rakka bu ñu nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas yi mooy xul wallahu ahad juróom benn yoon fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas yi juróom benn yoon sëriñ bi wax li mu am ci ngeen mu ne képp koo xam ne def na ko dees na ko wutal ci àjjana juróom-ñetti junni yi soxna te dees na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mel na it ku jàng alquran jàng tawreet jàng sabuur jàng injil ci ay aw yiw ak ay tuyaaba te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bëri bëri donte dafa toll ne duusi géej maanaam duusi yi nga xamee ne mooy góy gi ni muy demee di ñëw te des na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at mel na ni it ku goreel junni jaam te bu ëllëgee bis pénc des na ko rammaloo ci ñi nga xamee ne sawara yooyu na leen bi ñu war faa tàbbi lu ko soob te dana tàbbi àjjana moom ci boppam te deesu ko xisaab deesu ko réglé ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu def ñu tawfiix ñu mën ko taxaw ci gën ngaa rafet aw taxaw yi tam nangul ñu di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci gane naafil wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين